bismillah ñaanal na leen jàmm yéen ñi di topp ci xamtu tv ñu bëgg leen indil ak yaatal ci wàll gii di màndaxe ñu di ko wax mathématique ci wolof tey ñu bëgg leen indil laytaay gi ndéem sob na yàlla. kon dañ leen di indil nattukaay yi nga xam ne moom la ma màndaxekat yi nos ginnaaw bi ñu ko jëlee ci Égypte gu njëkk ga ni ki ñu la ko nettalee woon ci xët ya jiitu. ñaar nag des na ko jëfandikoo ngir lootaabe liggéeyu màndaxe bokk na ca ay nattukaay yées di tudde ay limtu. ginnaaw nag natt yi nii am na ay jumtukaay yées di jëfandikoo ngir mbir mi gën a yéwén bokk na ca rapporteur ñu di ko tudde xalakaay ci wolof maanaam rapporteur ni nga koy gisee nii. naka noonu compas muy wërngalu ka équerre muy ceer régal mooy jubalu ka bokk na ca ay nattukaay yées di tudde ay limtu muy lees di wàññe ak ay jumtukaay yées di jëfandikoo ngir lees not wàññi ko ba noppi ñu man koo natt ba dara du ci ëpp dara du ci yées. kon des leen di indil nattukaay lim moom nag ginnaaw ba ñu la waxee ni la centimètre lañ wax ni moom lees njëkk a feeñal jëlee ko ci dox ndox ba yeneen yi yépp kon ci la juddoo te maa nga bawoo woon ca sunu maam yi woon ci Égypte gu njëkk ga. li gën a rëy nag ci nattukaay yi ñu lay bëgg a limal mooy lees di tuddee yotamètre bi ci gën a ndaw nag moo ngi tudd yoctomètre. ñu séddale ko ci ñaari pàcc ginnaaw bi ñu defee mètre muy lenn li digg doom maanaam ñu tuddee unité de mesure nga xam ni ci des yépp ci moom lees koy màndaxee. mu séddale ko nag ci ñaari pàcc boo xam ne day ful limu mètre yi muy unité de mesure yi ñu ko tuddee fuleef yi te muy ay dog beneen bi te mooy li ñu tuddee multiple beneen bi di ay fuleeful maanaam li ñu tuddee sous multiple te ñu di ko tudde itam ay ndogantaan te mooy mètre bu ñu def ay dogat yu gën a ndaw. kon bu ñu tàmbalee ci dog yi bu nee mètre mooy lenn li suñu ko fulee ba muy fukk mooy tudd décamètre suñu ko fulee ba muy téeméer mooy tudd hectomètre te mooy 10 puissance 2 ci ay mètre ci waxiinu màndaxe 10 puissance 2 da nga boo ko déggee mooy dañuy jël 10 ful ko ci boppam mu nekk 100 te loolu mooy téeméeri mètre. la ca toppaat mooy kilomètre ñu di ko wax junñaay itam ci wolof loolu mooy 10 puissance 3 ci ay mètre loolu nag boo ko déggee mooy da ngay jël 10 fois 10 maanaam 10 ful ko ci 10 mu jox la téeméer nga jël téeméer ful ko ci 10 mu jox la junni te loolu mooy tolloo kon ak junni maanaam saa boo déggee rek ñu la 10 puissance nangam lan ni la mooy puissance am mën ngaa bind 1 nga teg lu toll ni limub ay tous maanaam ay 0 ca wàllu ndeyjooru 10 maanaam bu nee la 10 puissance 3 da ngay bind 1 nga teg ñetti 0 ca wàllu ndeyjoor ka loolu nag aw yoon la wu gën a gaaw. ginnaaw kilomètre li ci topp mooy miramètre loolu mooy 10 puissance 4 mooy da ngay bind 1 nga teg ñeenti 0 ca wàllu ndeyjoor ga muy fukki junni mètre. ba ca toppaat di mégamètre mooy 10 puissance 6 mètre mu nekk million ngi mètre. ba ca topp di gigamètre da ngay bind 10 puissance 9 mètre mu nekk milliards yi mètre. ba ca topp te gën koo rëy mooy téramètre mooy nekk 10 puissance 12 ci ay mètre ni ki ñu la ko waxee woon rek ngay def. ba ko gën a kawe di pétamètre mooy 10 puissance 15 ba ko gën a rëy di hexamètre di 10 puissance 18 ba ko gën a rëy di zétamètre mooy 10 puissance 21 ba ko gën a rëy di yotamètre te mooy ba ca gën a rëy mooy 10 puissance 24 maanaam da ngay bind ab 1 teg ñaar fukk ak ñeenti 0 maanaam ñaar fukki tus ak ñeent ci sa wàllu ndeyjoor. kon ginnaaw yu gën a rëy yi dañuy dem ci yi gën a ndaw te mooy ndogantaani. kon mètre suñu ko xaajee fukki xaaj jël benn ba mooy décimètre loolu mooy 10 puissance moins 1 mètre. centimètre mooy mètre bu nu xaaj téeméeri xaaj jël benn ba. millimètre mooy mètre bu nu xaaj junni xaaj jël benn ba loolu mooy 10 puissance moins 3 mètre. micromètre mooy mètre bu nu xaaj million ngi xaaj jël benn ba loolu mooy 10 puissance moins 6. nanomètre mooy mètre bu nu xaaj milliards yi xaaj jël benn ba loolu mooy 10 puissance moins 9 mètre. angstrom mooy mètre bu nu xaaju gën a ndaw maanaam 10 puissance mooy 10 day tuuti ba du neex a wax wala ma ni day bari ba du neex a wax. pictomètre mooy mètre bu nu xaaj maanaam 10 puissance mooy 12 ci ay mètre. femtomètre mooy 10 puissance mooy 15 mètre. atomètre mooy 10 puissance mooy 18. septomètre mooy 10 puissance mooy 21.
ba ci gën a ndaw nag mooy iota mètre mooy 10 puissance moins 24